saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi sëriñ Ibrahima Jëmb yow mi ànd ak sa mbokk yi baax yi toogal ci jotaay bi sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ci liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ Mountakha santaane te jaarale ko ci jëwriñam ja sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif mu wàcc ci mbooleem njaboot sëriñ Tuubaa yépp ni mu wàccee ci kër sëriñ Darou Assane Ndiaye waaye bi mu ñëwee ci kër sëriñ Darou Assane wàcc ci Abdou Khadir ak mbooleem ak rakkam yow mi nga xam ni yow la yàlla suñu borom dogal diggante jëwriñu liggéey bi ak sëriñ bi nga dox ci diggante bi nga woowoon jox ñu ndigal yi ni ko suñu Abdou Khadir waxee mu jugee ci kilifa yi bi ñu ko joxee it jëwriñ ñi nga xam ne ñoo seqoon liggéey boobu ñuy tudde leen comité de pilotage set setal bi te bànqaas yi nga xam ne moo bànqaas yi ëmb kër Sëriñ Darou Assane Ndiaye muy majlisul usra muy jamaatu ahibaahi Cheikh Al Assane muy minan baaxil xadim muy diaspora bi muy was yoo xam ni kër gi bu doon ak néegam mooy ñooy kenn yi yenu néeg bi nga wàccee ndigal loolu ci moom ci ndigalul kilifa yi dajee nañu tànn jëwriñ joo xam ni moom lañ defal muy jëwriñu liggéey bi muy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Faty Sylla mu ànd ak mboolem bànqaas yi ñu tudd léegi ngir fas yéene liggéey bi ni nga ko waxee woon kër mooy ñu fas ci yéene def ni ko sëñ bi bëggee te boole ci ñaar yoo xam ni mën naa bàyyi xel mooy mu gaaw te sell ndax sellaay bi mooy dox digg nag suñ ki ñu koy defal ndax moom la ci taamoon yaakaar ni dana sell ba tax mu wàcce ko Sëriñ Darou Assane Ndiaye gaaw gi nag mooy suñu njariñ ñun ndax moo ñu fi ba te ñoo fi ba loolu nag comité bi da cee liggéey bu am solo ndax bi ñu ñëwee woote nañ ci ay dajee taxawal ay commission ñi yor wàllu oto yi ñi yor wàllu gasoil bi ñi yor wàllu ndox mi ak wàllu xéwal yi ak ñi doon jiite liggéey bi nga xam ne liggéey bi ren sax am naa toppet bu ci am ndax dañ ne nekk wutal ñaari jëwuñ yoo xam ne ku ne dañ cee am ñu ko booleel fenn fu ne ñu am buñ jiitoo mbooloom ñu di leen xaaj loolu gis nañu liggéey bi am na ci solo feeñ na ci lool ndax tàmbali na dimanche diggante 9h jàpp 10h ci kër Sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikhul Khadim mii boobu lañ tàmbalee jiital ko ba ak ci marché Darou Khoudoss doo koo xaaj ñaari xaaj yooyu ñu séq mbedd yi wuti tëggoo sëñ Cheikh bi yaakaar naa gis nañu ñëpp liggéey bi ni mu doxee ak ni mu gaawee ànd koy wax dëgg taxawaay yëpp li ci war a taxawee ñu amal ko noonu jëw yi ñu ci joxoon ni ndigal ñu war a dem sa commission mag ba wuti fa li nga xam ne moom la ñu waxoon ne lañ ñuy jox waxtu wu ñu demee bu ñu ñëwee lépp loo xam ne da cee manqué fexe nañ ba ànd ko comité bi gaaw ko kilifa yi ñu soññee ko ba njaboot ji jàpp ci ba amul benn jafe-jafe benn manqué loolu nag kilifa yi comité pilotage bi wax ni sëñ Ibrahima Jëm mooy yëkkati kàddu sëñ bi muy kàddu cant yi waaye kon ñi ñu dénkoon nag liggéey bi ñu doo ko doxal nga xam ni ñoo àndal mbooloo kon ñooñu war nañoo gaaral na seeni kàddu kilifa yi ba kilifa yi xam bu baax a baax jëmm yi ngeen ñu boole lool tànnoon ñu te ñu seeni kanam
ni ñu àndaloon ñun ci ay njàmbaar ci positif ci ak dogu ci jom ci fulla ci fayda ci gëm Sëñ Daaru Asan Njaay ñu bëri at leen kon loolu sëñ bi ñoo ngi koy seedeel mboolem njaboot gépp nga xam ne bi ndigali jógee ku ne xam na ni waxtu yi waxtu wu xat la ndax bu ñuy waaj màggal gi 18 safar kenn ku nekk loo doon def sab liggéey sab yëngatu sars yi day dooleem ndax wàccaayu màggal waaye loolee lépp na dañ koo jaayante ak Sëñ Daaru Asan Njaay ba waxtu nu wootee kenn ku mën a doon ñëpp ñu bàyyi lu ñu defal xëy si liggéey bi ne si liggéey bi bañ wàcc jot ñu wàcc tey gis nañ sax démb dañ leen ko seedeel lañ wax mbooloo mooy tey dal lu amul fu ñu xewloo dañuy daal di gontuwaat ku ne xam ne naaj yi ak ni mu tàngee positif boobu lépp teewul nit ñi di si dox am na si ñoo xam ne diggante Daaru Xudoos ba Aliya dañ koy dox ak seen tànk ak yeneen yu bari bari kon loolu bëgg Sëñ Daaru Asan ak bëgg ndamal ci Sëñ Daaru Asan Njaay moo tax loolu kon moo tax ñu ne loolu kon nañ ko gaaw kilifa yi ndax dara umb leen ci ndax fu ñu xëyee ba fu ñu wàccee ñoo ñoo ko ànd waaye ndéem nag dañu ñoo sàkkoon ay ndaw ñu nekk leen ko ànd ak mbooloo di jaxasoo ak ñoom kon wan nañ nag gaawal leen li nga xam ne moom li ñu àndoon nañ mbooloo bi ba loolee lépp ñu xam ko ni ñu ko xamee woon ndax loolu mooy suñu waru gaaw kon loolu lañ leen bëggoon a seedeel waaye di leen seedeel bu baax it jaayante yi nga xam ne moom la ñu waxoon ndax ku ne xam ne liggéey bi yàgg na ndax ñetti fan la te comité bu mag bi li ñu séq ak ñoom mooy oto yu mag yi bu ñu demee ñu defal leen gasoil am na ci ñoo xam ne sax seen gasoil du jeex dañu leen di dolliwaat ci ngoon bi te loolu lépp teewul luñ ci war a dolliwaat ak gasoil yi oto yi nga xam ñoo war a séq liggéey bi ak xéwal yi nga xam ne ñetti fan yi yëpp moom la doon xéwloo loolu juguwul fenn fu ci alali njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay bi ak soppe yi nga xam ne lu ñu yëkkati ci Sëñ Daaru Asan Njaay ñu ànd ko ak ñoom kon loolu dañ ne woon faaw ñu gaaral ko kilifa yi ban xam ko bu baax a baax li si des ci ay kàddu cant nag moo tax duñ ci dugg loolu dañ koy bàyyi sëñ bi ci borom oto yi ak ñi si doon jëf seen alal ak nu ñu ci jëfee waaye di sant bu baax it kuréel goo xam ni ñu tuddee Xuddaamul Xadim Xuddaam Sëñ Asan Njaay ngir fas yéene liggéey Sëñ Daaru Asan Njaay ñoom it gis nañ ñetti fan yi bis bu ñu xëyee danañ def lu ñu mën si ay gawnde indi ko ngir ànd ko ak comité organisation bi nga xam ni ñooy wàllu xéwal yi ba dara manqué wu loolu waxoon nañu ne bu ñu ñëwee ñu gaarale leen ko ba tey jii bi ñu waxee te démb si ne dañoo bëgg mu mel ni at màggal ñoom gis na fi wet gi ñu féetewoo mooy li jëm si ay xeeti xéwal yu sedd yoo xam ne lépp rek wane si pas-pas ak liggéey Sëñ Daaru Asan Njaay loolu kon jiw ñu waxoon nañu gaar bu fekkee si wàllu liggéey bi nag dimanche bi ñu xëyee amoon nañ fukki oto bi ñuy demee ba si biir benn bi demut ndax ay jafe-jafe waaye juróom-ñeenti moom liggéey nañu ba bi ñuy wàcc am nañ fanweeri sachet ak benn nga xam ne fanweeri camion ak benn te ci dimanche bi am nañ ko bi ñu xëyee si altine bi juróom-ñeent yooyu ñoo xëyaat bi ñu xëyaatee juróom-ñeent yi am na ñaar fukk ak juróom-ñaar kon dafa mel ni xëy mu njëkk moo ëpp booy jàpp waaye jàpp nañ xëy moomu sax moo ëpp doole ndax xëy moom dafa ànd ak taw bi fanaanoon mbalit mi bari lool tooy xëpp nit ñi yittee seeni kër jàppoon leen ba ñu naaje ñëw te gis nañu liggéey bi ñu ñëwee pas-pas yëguñu mbalit mi dafa tooy xooluñu tooyut waaye liggéey nañ ci ba am ci ñaar fukki camion ak juróom-ñaar loolu muy pas-pas bu am solo ba xëyum tey ñii xëyaat nañu amaat ci ñaar fukk ak ñett ndax am yi boo ko boolee kon am na juróom-ñett fukki camion ak benn yoo xam ne si ni ci mbalem Touba mi njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay génne na ko fi yóbbu ko tóori ko ànd ko ñaari bil benn bi sax bis bi ñuy ñëw booba 2h30 jot na te ba ay 5h la wàcc waaye tey jii am na beneen bil boo xam ne ñëw na ànd ko ak ñun kon loolu lañ ne woon rek ci tënk ñu gaaral leen comité bi day wax nañ nag gannaaw bi ñu leen ñaanalee yéen ba noppi nooy leen di sant cant yoo xam ne am na tàmbali waaye amu ko bi yamukaay ndax kat liggéey daa mënu ko ñàkk te nit boo ko bëggee dimbali da nga koy liggéeyloo kon nag boo fekkee ne dañuy seeni njaboot di seeni doom di seeni rakk di seeni jabaat di seeni taalibe te ngeen xam ni li ñuy jariñ nekk ci yooyu ñu tudd li ñuy jariñ dëgg-dëgg mooy jëf mooy ñàkk kon nag boo leen ñu dee xëy si yoonu jëf ak yoonu ñàkk ba pare wàññeekuwaat ànd ko ak ñun nag fu ñu taxaw ngeen taxaw fa nekk suñ kanam
loolee gën nañoo sawarloo gën nañoo ñemeloo kon noo ngi ñaan ci daraja Sëriñ Daaru barke Sëriñ Tuubaa mi ngi ko defee yàlla na suñu borom gën a guddal seen i fan yàlla na yàlla gën a wéeru seen i cëw yàlla na yàlla gën a mottali seen i yéene ba na ngeen ko bëggee ngeen amee ko noonu waaye noo ngi sàkku na ci yéen mbooloo mii xam nañu ne guddeel bëccëg subaat ngoon leen ñaanal waaye ñun nag li ci suñu waaru gaw mooy kalaame leen ak mbooloo mi kon nag noo ngi leen xamal ni mbooloo maa ngi nii ay ndaw a ngi ci ay mag a ngi ci ay xale a ngi ci muy góor muy jigéen am na ñoo xam ne àdduna songu na leen te war nañoo lijjanti ko am na ñoo xam ne ëllëg la nga koy sax te loolee li nga koy mën a may ak jaamu yàlla kon nag bëgg nañu àdduna ju leer nañ ñi ba ku ñu gis xam ne ñii nga teyaa nga àdduna kenn ëpp lu wën te ëllëg yow may xam dañoo bëgg mel ni wëtteen si biiwu xaaxaam loolu daal noonu lañ ko karaame seen maam seen Daaru Njaay ngeen dagul ñu ko ba ni wëtteen mel si biiwu xaaxaam ñu mel ko si Sëriñ Tuubaa ci ay wërsëg ay millions ay milliards yoo xam ci dana tax ba li ñu bëgg a yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ba buñ nee acca murit kenn si biirum njaboot yi ne damaa ñaan ci jëm si ndesa ngeen may ma sosoo financement bi loolu moo ne ci xoli taalibe bi yëpp kon nag noo ngi leen karaame ak Sëriñ Daaru Njaay ak njaboot gi ngeen dagul ñu faggul ñu ci Sëriñ Daaru xéwal yoo xam ne tey buñ fi jugee buntu la buy ubbeeku boo xam ne nga ko waxoon démb buntu bi day ubbeeku doo ko tëj ba Jannatul Firdawsi ñu fekk fa seen maam yu baax ak seen waajur yu baaxee te yàlla mën na ko yàlla ko def te ñu ànd ko ak yéen loolu gasoil bi 1200 litres la ñu wax ni moom lañ ci liggéeyee kon nag ngi bañ a guddal te kàddu cant ji suñu bàyyi moom moo ko moomee kàddu leeral gi lañ doon wax ak kàddu sàkkuwaat ñaan ci mbooloo mépp nag ak ci ñi jiite woon comité bi loolu daal lañ ñu waxoon ne ñun nañ ko fi jottali amaana nag lu si dëng baa mu des si mën a waaye lu si jub ñu bokk sant yàlla ñu jël kàddu wasalaam. asalaamualeykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi yëkkati kàddu bu jóge ci sëriñ Abdul Qadir xalifab sëñ Daaru Xasan jaar ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati waaye jaar ci rakkam yépp waaye rawatina nag jëwriñi kër yi nga xam ni ñooy ëtti kër sëñ Daaru Xasan yépp ni ko Abdou waxee waaye nuyoo boobu nag kon sëñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu boobu it mi ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu te jox nu ndigal lii waaye di nuyu it Serigne Ahmadul Mokhtar mi toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha fii ci Daaru Quddoos te nekkal fi magam jooju di Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ñim seqal sëriñ bi yépp kon sëñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu mboole seen góor ak jigéen mag ak ndaw sët yi sëtaat yi taalibe yi bokk yi dëkkandoo yi am ci jàmm yi xarit yi mi ngi leen di santit mi ngi leen di gërëm cant gu muy tànqee ci cantu kilifa yooyu ma jëkk a tudd te ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ fiy xoole Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu ci njiital sëñ Muntaqa yàlla na fi yàgg te wér àggale ay mébétam ak yéenéem ci diine ji yoon wi bokk gi réew mi adduna bi tan ànd kook moom ànd kook bokk yépp kon nag sëriñ bi mi ngi santati mi ngi gërëmati ci taxawaay bu am solo bii nga xam ni bi ndigal li jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jaar ci sëñ Cheikh Abdou Latif mu yónni fi ndaw mu agsi ci moom mu sant ma jottali ko mboolem kilifa yi waaye jottali ko mboolem kuréel yi nga xam ni ñoom la Abdou doon tudd léegi di leen lim ñu ŋànk kër gi di kenuy kër gi ba lépp lu ñëw ñoo koy taawu ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee bi ndigal li dikkee kon sëriñ bi mi ngi tàmbalee ay cantam ak i ngërëmam ci ñi nga xam ne ci laa tàmbalee woon jotu li ndigal li muy xulafaa yi te mooy
jëwriñ yi di xalifa yi nga xam ni kenn ku ne yaa toog tey jiite sa ëttub wayjur ba nga xam ni mooy doomi sëñ Daaru Asan walla mu dib sëtam walla mu dib seexam ñooñi ñëpp woo naa leen jotti leen ndigal li ci turu sëñ Abdou Khadir ak ndigalam jaar ci sëñ Moussa Fati sëñ bi mi ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp bi ngeen ko déggee soññe ngeen ko ñi ci sun boom defalum man bañ soññee ba noppi ñëw nañ ànd ak nun liggéey bi di soññe di taxawu muy ay rakkam di doomam kon sëñ bi mi ngi leen di sant yéen kilifa yooyu di jëwriñ ji bañ ca jógee ma jottali ko mbooleem kuréel yooyu nga xam ni ñoom itam ñoo ŋànk kër gi bu kilifa yi soññee ba noppi ñooy soññantewaat ci seen biir ndax soññantewaat boobu ñuy soññante ci seen biir dafa gën a jegeñ dafa am lu mu dafay gën a jegeñal seeni kàddu ak seenu gise ak seenu déggoo ndax kilifa yi buñ toogee ca seeni kër soññee rek ñoom jeexal na ci waaye nag ñoom ñii seenu soññante dañuy woote di tase mooy réunion yooyu ak waxtaan yooyu ñu doon def su boobaa day tax mbir mi gën a mën a tasaaroo soññe bi gën a mën a jot kenn ku ne soññe bi gën laa mën a jege kon yéen kuréel yooyu di majlis bi daaira bi diaspora bi minanul baqil xadim ñëpp rek seenub taxawaay bi ngeen déggee ndigal li kenn ku ne jóg na taxaw ci taxawaay bu gën a mag kon sëñ bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye bi ngeen tasee it comité ba nga xam ni moom ngeen tànn ngir ñu taxawu liggéey bi ak yeneen commission yi ci soqi ko yëpp ba tey sëñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ci seenub taxawaay mi ngi sant yi nag mboolem taaliba yi góor ak jigéen fuñ fi man di ne mag ak ndaw wuy si gi ngeen wuy si liggéey bi kenn nattabliwu ko ñetti fan a ngi mu mel ne bis bu mujj mooy ëpp doole ndax démb rek bi ñuy wàcc amoon nañu jaaxle ndax tey jii dana mën a yéwén walla déet ndax xëy na booba liñ fi dese ci xaalis boo xam ni leer na nu cëng taxul mu mën a yéwénal bis bi bariwul waaye nag loolu lépp liñ ciy xamee mooy ab taalibe li ko war mooy nangu rek waaye li ci des mi ngi ci sëriñ bi ndax na gën siy démb ku ne woon na gën siy tey dana mel nii dana nu xaw a jaaxal lool te daa mel ni sax na gën tey moo gën a yéwén démb ak barki démb feeñ na ci xiiwal yi yaakaar naa lii ñu aña tey añewuñ ko woon démb añewuñ ko woon barki démb te amoon nañ ci njàqare kon loolu yi nag dañuy won ne rek sëñ Daaru Asan mi ngi ci suñ biir saa bu nekkee fan war a nekk di def liñ war a def mel niñ war a mel di bañ liñ war a bañ nañ xam ne sëñ Daaru Asan moo nekk ci suñ kanam bu boobaa bu ñu am lu ñuy tiit bu ñu am lu ñuy jàq bu ñu am lu ñuy déng-déng te loolu mel na ni ku am seetlu da nga dem ba nangu ni lii mooy li am sëñ Daaru Asan mi ngi ci suñ biir noo ko gisul waaye mi ngi nuy gis kon nag sëñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ci liggéey bii waaye mi ngi leen ciy ñaanal rek lam daa ñaan te mooy liggéey ba sëñ Daaru Asan liggéeyaloon Seexuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu ba mu gërëm ko firndeel ko ca bayit ya liggéey boobee yal na nu ci yàlla yéege ci suñ mbiri adduna ak suñ mbiri ëllëg ba suñ lépp yéwén lépp jub lépp barkeel lépp kawe adduna ak aaxira njaboot gu jub te tekki te barkeel loolu yi Abdou waxit ci li nga xam ni jamono ji da koo laaj képp ku nar a liggéey mënoo koo ñàkk muy xaalis yàlla na tuuru yàlla na tuuru yàlla na tuuru ba jaaxal nu te it lay lori xaalis yàlla na ci yàlla musal muy mbewte ak mooy yàlla na ci yàlla musal kon yàlla na nu yàlla defal wërsëg defal nu xaalis defal nu alal yoo xam ni lépp luy lori àdduna ak aaxira
sun borom da ko cay génne ba dara du ca des lépp luy njariñul adduna ak aaxira sun borom defal nu ko ca kon nag cant yi daal daa munta weesu cant waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ma nettali tuuti rek loo xam ne sëñ Cheikh mii moo ma ko doon nettali léegi darib soññe jubluwul woon sax ma nettali ko waaye sànq rek dafa am kilifa goo xam ni jërul may tudd turam waaye ay ata ngi mbale mi bu dikkee am mbàkke la day togg añ bu baax a baax ngeen déglu ko ab soññe la de day togg añ bu baax a baax andil nu ko nu xiiwlu ci day wane réew sëñ Cheikh mii nag ndeke waxtaan na ak sëñ Cheikh ba xamal ko li tax muy def loolu mu ni ko bu ma ko jëkkee def sama taalibe mu nekk ca réew ma moo ma téléphoné ni ma kat dama dégg ni dañuy waajal mbalem waajal màggalu Tuuba te am lu ma ci bëggoon a def ma di la laaj ndigal nee na mu ni ko lu mu doon mu ni ko dama laa bëggoon a yóbbante as lëf nga defal ma ko ay xiiwal yóbbul ma ko yëtal ma ko ñay bale sëñ bi ni ko ah loolu kay lu rafet loolu kay moom lu baax la kenn du ko bañ nee na mu yónni ko juróom-benn junni sëñ ba jox ko soxnaam ni ko defaral ko ci xiiwal soxna sa defar sa xiiwal ya mu andil nu ko nun ñii la ko andil noo ko xéewloo ba ren jii def na ko barki démb bu ji ci bis bu njëkk bi xiiwal yooyu fekk nañu ca barab ba nu xéewloo ko nee na ba mu tëddee guddi mel ni daa gént moom sëriñ bi gis lu mel ni ab ascenseur yi la wax ci penku jumaa ji ascenseur yi mooy liy yéege ci étage bu gudd waaw nee na ñu am ko fa ne ni leen dugg leen ñoom ñett ñu ànd moom sëriñ bi ak soxnaam ak taalibe boobee joxe woon juróom-benn junni ya ni nañ ko ciy defal xiiwal joxal ko ñuy setal dëkk bi nee na kookee ni leen dugg leen ñu dugg ci ascenseur bi nee na mu jóg ca kaw nee na di naaw ba tiim dëkk bu leer a leer bu taaroo taaru ci lépp luy taar boo xam ni dana taarul ab dëkk nee na ascenseur bi wàcc ca dëkk boobee nee na sëriñ bi ni waaw fii mooy fan ñu ne ko fii mooy Madinatu Nóor nee na kooke yor ascenseur bi ni leen wàcc leen daal di moom sëriñ bi ak soxna si doon togg ñam bi ak sëriñ bi ñu joxoon xaalis bi mu sant ko soxna si nee na mu ni leen wàcc leen yin fii ngeen di yem sëriñ Mbàkke wàcc ak soxnaam teere bi ba joxoon juróom-benn junni ya waaja jàll ak moom kooka moom xamuñu fu mu jëm kon sëriñ bi moom xam na martabaam moom lañ joxoon xaalis bi mu toggloo ko soxnaam soxna si ko togg it Madinatu Nóor boobu mooy seen martaba waaye kañ jàllale ñoom xamuñu fu mu jëm kon kañ jàllale taalibe moom ay darajaam kenn xamul lu mu toll kon nag loolu ab soññale ci liggéey bii ñuy def saa su ne ñu nangoo loon sëriñ bi di tiim di kawe di gën a tedd ñi ko nanguloon te loolu ëllëg lay raw lii moom teg nañ ci suñu bët kenn naa tëbleeti ko kon nag bokk yi jërëjëf ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm yal na leen yàlla fay ju kon ba tey rek ci ñi seqoon liggéey bi Alla Ñang mii di soog ak si toog nii moom la sëñ Cheikh Abdou Latif yónni woon mu ànd ak ndaw lam ko booleel di sëñ Modou sëñ Mourtada Si moom la ko booleeloon ndax lim xam ni noo moom noo dëkk miin nan ko moo tax saa buy yónni ndaw li muy yónni Alla mii la koy booleel at yi yëpp kon Alla ñu ngi lay sant di la gërëm ci jottali gi nga ñuy jottali ndigal li te xam ne loolu suñu njariñ rekk la suñu kawe rekk la suñu yokk rekk la ñu ngi la ciy sant di la gërëm lépp lu nu ci suñu borom defal yàlla nañ ko ànd di sant sëñ Mourtada Si moom nga ko àndaloon kon yéen borom oto yi amaana ku demoon di liggéey yi ñetti fan yii la nga ca mën a dajale mën naa doon lu am solo te umpule wu leen ko
ngeen bàyyi loolee lépp ñëw ci sëriñ bi. kon nag yal na ngeen sax di yokku yal na ngeen sax di dolliku yal na ngeen sax di yëkkatiku nu ànd ko nun ñëpp. waaye safoor yi nga xam ne ñoom itam ñoo yor oto yi te buñ leen joxee ndigal amaana bu leen neexee ñu naxasaale wala ñu indi ca ay yëf waaye ñoom itam ñu gëm sëriñ bi bëgg sëriñ bi tax buñ dikkee noppalu wuñ fuñ leen saxsee ñu dem sotti ji buñ sottee daal di ji dellu si ba liggéey bi àgg yéen itam yàlla na ngeen dem ba am seeni oto yi bopp ba bu ñuy laaji oto seeni oto bopp ngeen di joxe yàlla na ko yàlla def. kon daal bàyyiwuñ kenn organisateurs yi nga xam ne ñoo doon toppatoo ñam yeeg xiiwal yi ak di taxawu liggéey bi bàyyiwuñ kenn ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp. kon daal bàyyiwuñ kenn magi taalibe yi ñi ngi leen di sant ndax yéen itam seenu teewaay ci biir mbooloo mi dadib soññe doonte kattan yi wàññiku na wér gi wàññiku waaye nag yéen seeni jëmm rek ñu jàkkaarloog moom ci mbooloo mi ab soññe la. kon ñu ngi leen di sant yéen itam ñu ngi leen di gërëm kon daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn yal na yàlla nangu liggéey bi ndam lii nu ci am yal na ànd ak ngërëm xiiwal yi yokku wërsëgu yokku jàmm ji yokku sutura si yokku yàlla nañ ko ànd ak yàgg ànd ak sëñ Abdou Khadir yàgg ko ànd ak kilifa yi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye